billahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi santaat yàlla jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man la Serigne Saliou Ngom alias Zos donc di ci ànd ak ki nga xamante ne mooy sëñ Aliou Kane ak mbokku taalibe yi taxaw tey nag ñi ngi organisé fii si Massalikul Jinaan journée don de sang ku ne xam ne Sénégal chaque jour di nekk en rupture si don de sang comme man le ministre de la santé et l'action sociale nommé ambassadeur don de sang kon maanaam lépp fu mu toll nii lii lañ def partenariat ak fondation Sopp Serigne Saliou ak daayira sëñ Aliou Sunnatul Rasoul vraiment ak le projet Arena Blue Sport et Santé ABSS donc moo tax ñu def fii tey don de sang bi te macha allah ñit ñi ñu ngi ñëw en masse fu mu toll nii sax affaire bi daf ñëw commencé ëpp loxo di leen won ne don de sang lu nit doomu aadama war a def la am na aspect jaamu yàlla mooy sa deret bi ngay joxe am na aspect rajeunir mooy booy may deret ça te fait rajeunir day tax doo gaaw ba jaa doo gaaw ay leel ñu bëri xamuñu loolu donc boo mayee bu dee deret au bout de 3 heures temps le nouveau sang revient avec des globules rouges loolu moo lay rajeuniral donc boo dee jigéen chaque 4 mois war nga may deret boo gisul say règles boo dee góor chaque 3 mois war nga may deret donc de 18 à 60 ans ngay may mooy may deret boo xamee 60 ans kon nañ ciy profité donc soxlul ngay rëy wala nga tuuti pour nga mën a may deret mën nga tuuti mën nga rëy sax anémie mën nga tuuti ëpp deret ci rëy donc loolu docteur bi lay laaj balaa ngaa may moom moo lay wax yooyu noonu te fu mu toll nii texte yi dafa changé fu mu toll nii mën nga lekk ba pare il faut ñu préciser tu as le droit de manger avant de donner ton sang donc war nañ dépasser fu ñu tubaab bi di naan une africaine abat un bébé pour perdre la vie mooy li nga xamante ne mooy 5 femmes accouchées nga xamante ne chaque jour Sénégal dina pet lu mu gàtt 5 femmes accouchées te ñun war nañ dépasser loolu chaque jour la wax que jëfee nañ perte au moins 5 femmes accouchées partout dans le Sénégal actuellement avec la pandémie Covid-19 on a perdu plus de 600 femmes accouchées xoolal loolu mi ngi metti donc tey li ngeen def nii ñi leen ci jàppale lii kenn amul seen fay ku dul yàlla suñu borom ñun na xaaruñu fayu kenn ku dul fayu yàlla suñu borom vraiment di leen gërëm di leen sant di leen wax ne loolu mooy don de sang képp ko organisé tam ñun pare nañ pour accompagner jàppale ak suñuy moyens ak suñu lépp ba keroog vraiment Sénégal di régler problème déficit sang bi di leen sant di leen gërëm bu baax a baax. auzu billahi samil alim iblisa sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bi barakatil muridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfati Serigne Saliou xalifatul am li tarixatil muridiya Cheikh Mountakhal Bachir yàlla na fa yàgg lool tànd ak wér ba naal yi naal li liggéeyal ko maam bu baax yàlla def naal yëpp antu noonu la ñuy nuyoo maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh jëmb ba lépp lu ñu ñaanal Serigne Mountakha mu dal ko moom it ak ki nga xam ne moo waral liggéey bi yëpp muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou moom it mu yàgg fi lool tànd ak wér tey nag ñu nekkoon fii ci Massalikul Jinaan doon def don de sang ànd koog ñun waa fondation Sopp Serigne Saliou ànd koog Seydina Aliou Kane ak mboolem ñu mu àndal mu nekk loo xam ne comme ni ko jëruñ Serigne Saliou ñu gën ko xam ci Zos ànd koog ñoom ndax ku ne xam ne don de sang moom joxe deret moom c'est sauver des vies waaw te ñun Serigne Touba day suñu lépp at lii nag ñu koy def at di Serigne Touba lañ koy def Serigne Touba daa moom suñu lépp ba moom moomaale suñuy deret ak suñuy lépp ñu jël suñuy deret suñu lu ñu mënti am rek ñu def ko addiyee Serigne Touba ngir lañ dimbali ñi nga xamante ne maanaam manqué nañ deret te bañ déggee ni CNTS wax na ni banque de sang yi kat manqué nañ amatul deret amatul dara ñu jokkoo ci Seydina Aliou Kane mu tam mu dox ci liggéey bu am solo jokkoo ceeg moom ñi ngi rafetlu taxawaay boobu Seydina Aliou Kane ngir waaxu bi nga wax ñëw si ñun ni ñu kat dama bëgg a ànd ak yéen liggéey boobu noonu nga xam ne dañoo bëgg a maye deret def ko addiyee Serigne Touba kon loolu ñu ngi la si jaajëfal bu baax a baax di wax ne moom lii moom dañuy fasalante coloré gi rek Serigne Saliou lii dañuy fasalante coloré gi comme que yaay ambassadeur don de sang chaque année incha allah wala chaque 3 mois luñ si mën a wax dinañ si waxtaan bu soobee yàlla dina am ñun fondation bi kontaan nañ si lii bu baax a baax wala Serigne Touba kii nag mooy jëruñu Amar si la mooy jëruñu zone Dakar jëruñu mag yi mooy jëruñu Ibulaay moom mooy jëruñu fondation bi yëpp waaye dafa am ay zone bii nag zone Dakar kese la naa ne dina gën a yaatu si fépp nag waaw bu soobee Serigne Touba naa mu ngi ko joxe ñu sànni ay kàddu ñu leen di jaajëfal bu baax a baax bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou ñu santaat bu baax a baax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou moom nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ci liggéey fondation waaw ñu ngi sant na bu baax di am mbégte lool di ànd ak suñu mbokk taalibe yi suñu Aliou ak Serigne Saliou ñu gën ko xam ci sos ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu def fii tey muy jaamu yàlla gu wér goo xamante si nii jaamu yàlla gënu ko kawe ndax deret kat dafa bokk ci doomu aadama te bu doomu aadama génnee deretam ngir sauver nit loolu jaamu yàlla gënu ko rëy
ñun nag ba ñu xamee loolu te jaamu yàlla moo ñu fi indi moo ñu fi bàyyi comme ni ko suñu sang ba Serigne Sall daan waxee jaamu yàlla moo ñu fi indi moo ñu fi bàyyi te ñun fondation bi loolu rek moo ñu fi indi moo ñu fi bàyyi liggéeyal Serigne bi rek ci lépp lu mu woote lépp lu suñu xam ne Serigne Sall ma nga ci woon bëgg nañ caa dem ba jeex ba suñu bakkan dex lii nag dañ ciy dem ba jeex incha allah rabbi ndax du jam fii rek incha allah dañ ko gën a continuer gën ko yaatal ci mbooleem zone yëpp comme ni ko Baye waxee nekkul Dakar rek mooy fondation bi partout dans le monde te incha allah dañ ci gën a dox gën ci yaatal bu baax a baax a baax ba zone yëpp di ko def defee fii ñun buñ deful chaque 3 mois wala 6 mois def chaque année incha allah bëgg nañ ko waaye ñi ngi am xol bu sedd ci dañu génnee suñu deret jox ko ay mbokk taalibe pour ñu mën a sauver wu pour mën a dund ndax ñun rek loolu lañ fi nekk jàppalante suñ Tuubaa loolu ñu jàngal dimbalante ci lu baax waaw loolu daal moo ne woon yitte gi te kontaan nañ lool bëgg nañ lool gannaaw bu suñu jëriñ yëkkatee kàddu ñun daanaka ay ndongal ay taalibe rek lan ñoo gën a suufa ci mbooloo mi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex lépp loo xam ne waaye ñaan na ko rek wala bëgg na ko ci déreté bi mu génnee pour jox ko addiyee mbokk taalibe yi yàlla ko suñu borom defal ci barke Sëñ Tuubaa jërëjëf bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina sheytaani rajim ziar nañ leen bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen màggal di ziar bépp mbokk taalibe bi nga xamante ne kat tey jii nii teew na fi macha allah xanaa di wax rek acte bi nga xamante ne fondation bi def na ko ànd seeg ak suñu mbokk taalibe mën naa ne acte bu rafet la acte bi lii jaamu yàlla mënu koo weesu tey jii sa benn mbokk jullit soxla sang nga def le tout pour may ko amaan na jaamu yàlla mënu koo weesu dañuy santaat bu baax a baax a baax yàlla nañu suñu borom may kàttan bi ak mën-mën bi ba chaque année wala chaque 3 mois suñ ko mënee ñu def ko ci barkeb Cheikhul Khadim jaajëf a'uuzu billah bismillah wa inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah barke borom Tuubaa gannaaw bon sant yàlla julli ci yonent bi sax suñu njébal ak suñu moom ci ku tedd gi Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo waral lii jëf ji ñuy jëf nag maanaam jihaad la goo xamante ne maanaam fi sabilillah dañ koy def ndax maanaam xare ya jeex na liggéey Sëñ Tuubaa moo def ci kaw suuf ci loo xam ne suñu borom da koy nangu lii nag bokk ci xeetu safar gi ñuy def ndax li ñu sant yàlla maanaam mooy ci weer bi mu tombanteel ak bis yi nga xam ne maanaam moo dañu ko ki nga xam ne moo ko initié nag maanaam muy suñu jàmbaat ji sëriñ na am kan gis ñaan suñu borom yàggal te maa ko wér maanaam ndax lii lañ xam ba ñu nampee maanaam ci sëriñ bi ba suñu jonnte maanaam lii lañ xam maanaam mooy jëf ci sëriñ bi daa gën a wóor day banque boo xamante ne maanaam loo ci jëf rek di nga ko jëriñoo fi jëriñoo ko ëllëg ndax deret moom kenn mënu koo duliyee kenn mënu ko jënd yi tamit day jëf joo xamante ne ka nga koy defal maanaam bu amee jom ndax maanaam am jom ba am jom maanaam mooy nga jaay ko yàlla lii nag weesuwu ko dañuy jaayante ak suñu borom dañ jaayante ak Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar li wax ci di am solo yëpp maanaam moo jëf ci Sëñ Tuubaa lañ koy defal rek ndax amuñu ku dul moom bu ñëwoon fii ba Kirikoro danañ fa dem defi ko ndax lii ak citoyenneté bu ko gën a noble def naa amul fekk sauver des vies te loolu maanaam mooy li féete ko maanaam leneen loo gën maanaam luy jaamu yàlla kon sant ak ngërëm kon ñu ngi koy ci képp koo xam te ne maanaam teew nga ak ko amul yéene teew di xam ne nii nag du dakk ñu dañoo doon ñoo xam ne ay missionnaire la ñoo xam te ne maanaam lii moo ñu bàyyi ci kaw suuf maanaam mooy jëfal yàlla te yàlla tax rek képp ci jëmi Sëriñ Tuubaa di ñaan na xam ne ñoo xam ne nag lii tàmbali la rek waaye saa buñ ca taxawaatee incha allah muy 3 mois 6 mois ci at mu jot danañ ko taxawaat ba mu gën a faw xal yi te moom ndem lépp li du fi xayu ci nax bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah kun lii bi jaayi rasulillahi malikana alay xayri salaatin minka an xibali ñoo ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp niñ ko faral rek di baaxoo di defee donte it aada la muy aada ju rafet joo xamante ni kàddu gu ñuy yëkkati ñu tàmbalee ko ci ki nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla fi mu bëgg a yeggale liggéeyu maamam bi mu yeggale ko fa. niki noonu it dañ koy ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall mi nga xamante ni mooy xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall. niki noonu it sunu buntu ci Serigne Touba muy Serigne Mouhamadou Kéemaan Mbàkke mi nga xamante ni nu ñu mel mooma te lu ñu amit mooma te lu ñu waaye di xemmeme ak lu mu mën a doon moo nu ko nàmpatal sol ñu jëmmam. kon lii rek mooy li nga xamante ni moom la ñuy tàmbalee ci ay kàddu nuyoo ak cant lii nag ak cant la ndax sadaxatu jaariya ci deret addiyee ju waaye mën a joxe mënees na koo xalaate neneen donte sax ni addiyee du tilim waaye nag xaalis moom ku ne xam na ni nu ne mënees na ko amee waaye nag deret ku ne xam na ni kenn mënu koo njuuj njaaj wala mu def ko dara kon dara gënte lew addiyee deret ci suñu diggante ak Serigne Touba moo waral tamit ñu jaayante loolu ginnaaw bi nga xamee ni Serigne Touba ndimbalu ñëpp la ginnaaw bi ñu xamee ni Serigne Touba bàyyiwut kenn ñi tëdd ci kuusum bàmmeel ñi nga xamante ni ñooy dox di dund ak ñëpp fépp foo ci dab waay yaakaaram yëpp ci Serigne Touba rek la ko def moo tax bu nu amee ay mbokki taalibe am ay mbokki soxna
am ay mbokk way tawat yoo xamante ni ñi ngi tëdd soxla deret am soxna yoo xamante ne ñi ngi leen di perte léegi 600 femmes ci jamono bii ni ñu toll léegi ni ko Zos waxee loolu ñun biñ ko déggee dafa daw sunu yaram ñu waxtaan ceeg Serigne Mouhamadou Kémane Mbacké mu jox ñu ci ndigal bi mu ñu ci joxee ndigal it nag ànd nañ kook ñu mat a àndal ndax jëf moom mooy tegtale jëmm te fondation Sopp Serigne Saliou seen jëf dafa leer ba noppi it mu am seere Serigne Cheikh Saliou seereel leen ko bi mu ko seeree ginnaaw loolu ñuy dox li yëg loolu lañ ne kat ginnaaw ñu nag ñoom ñëpp ay ndaw lañ te ñoo bokk fu nu jëm nañ ñëw joxante loxo ànd ak ñoom ñu liggéey bi te du fi yam fasante nañ ko kóllëre ñoom ngir Sëñ Tuubaa at mu jot danañ ànd ak ñoom taxawal ko safar gu ñuy defati ñun lii lay doon addiyee deret ngir Sëriñ Tuubaa ñu jox ko ñi ko soxla ci loolu it ñoo ngi sant di gërëm Zos mii nga xamante ni mooy ambassadeur bi di Serigne Saliou Ngom mu def ci taxawaay bu am solo li nga xam ne lépp loo xamante ne luñ ci war a dox la dox na ko kilifa guñ ci war a waxal rek wax na ceeg moom loolu it danañ ko gunge ñun ànd ak moom ndax ñi ngi am lu ñuy waxtaane ci programme boo xamante ni bëgg nañ bu ëllëgatee mu nekk caravane boo xamante ni 14 régions du Sénégal yëpp dañuy àndandoo bu sib Sëñ Touba bii ñëwatee ñu ànd ak moom waajale ko addiyee deret ngir Serigne Touba bu ko defee joxe ko ci banque de sang yi ak ci hôpital yi ci ñi ko soxla ndax Serigne bi ñëpp za nafin bi laa dara leen mooy njëriñ lu ànd ak lor ci bépp jamono ak bépp saa kon li nga xamante ni lépp daal moo ne ci xol bi mu ne si koo génne waaye ñu xam ne loolu bokkoon na ci yi nga xamante ni mi ngi ci xol bi liñ mën a tudd leneen li ci des nag luñ mënta tudd la ñu ngi koy bàyyee ak Serigne Touba dana ko yeggale ci xol yi ñëpp danañ ci jot te mooy aw yiw rek woo xamante ni moo nekk ci suñu jëmm sëriñ bi nàmpatal ñu ci ba nu màgg ak moom bëgg koo wesaare ci àdduna waaw xanaa liñ siy dolli rek du bari mooy ndax sunnatu seen jëwriñ dafa nekk nii di soxna Roqoye Sarr di sama soxna di ab murit di taalibe di tarbiyewu comme ñëpp moo tax ñu ànd liggéey bi ñoo ngi ko ànd it mboolem suñu mbokk artistes yi nga xamante ni bu ngeen gisee Abdou Diouf gis sëñ Mbacké Niass gis Leuz TV taxaw rek nga xam ne kon ñun suñu liggéey bi yëpp ànd nañ ko ñi mat a àndal ak ñi nga xamante ni taxaw nañ ngir ñu yaatal ko ndax ñoom ay porteurs de voix lañ ay nit lañ yoo xamante ni dama leen koy wax ñi leen di seetaan ñëpp dafa am lu ñuy jànge si yéen dafa am lu ñuy roye si yéen moo tax toujours du ma jug ci di leen ko wax ne li ngeen di gisee na doon loo xamante ni nit ki dana ci mën a jaare am ngërëmal yàlla wala mu jaare ci jëf-jëf bu baax yoo xamante ni bu ëllëgee yàlla fay ko ndax temps dafa cher te li ngeen di def nii bu leen ko jàppee passion wala perte de temps jàpp leen ko liggéeyal yàlla su ko defee bu ëllëgee yàlla dana leen ci fay lu leen jariñ loolu lañ ne woon mënut a ñàkk ñu dolli ko ci waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xanaa di ñaanalante ba déwén ñu gën a xaar ñëpp tey woo ñëppit nag ñu ngi woo àdduna bépp ci lii ngir Serigne Touba rek nag jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah ya barru ya latif ya muafi ya man lahu amrul wara ya zafi anzil